mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang procès en appel bi nga xam ne jàpp nañ ko ni ki altine bi ñu dëgmal ginnaaw suba ci la nar a amal seen procès ñoom ñaar ginnaaw bi nga xam ni defoon nañ ci li nga xam ne moo di appel ki nga xam ne moo di gouverneur bu Dakar nag moom daal dinay xaatim benn communiqué bi nag lañ sa xamle mooy maanaam tere nañu bépp station carburant yi ñu jaay li nga xamante ni moo di essence ci butéel yi képp koo xam daal soxla nga carburant daal ñu jaay la ko ci sa moteur oto ñu jaay la ko ci sa oto wala ñu jaay la ko ci sa moto loolu nag mi ngi ko xaatim jamal ko dikki la samedi bii nii samedi 15 avril 2023 ni ki tey jii nag bi midi jotee mu nar a jeex mardi le 18 avril 2023 ci la dogal boobu nga xam ni moom la gouverneur bu Dakar jël li ko waral yëpp nag mooy coow li nga xam ne dox na diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñu nar koo amal ci début semaine bi ñu dëgmal jombul nag ndax dañ ko dàq xam duñ ko dàq loolu après lay doon waaye leen ci mën a xam daal mooy atte boobu moom jàpp nañu